soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke xaadim rasul mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te yàggale yéenam ak naalam ci liggéeyal ku tedd gi Cheikhul Khadim di ñaanal baax sëriñ Khalid xalifati Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti ak njabootuk maam Thierno Birahim gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal sunu boroom yàggal leen fi lool ci wéral ak buntu kër Cheikh Ibra Fati yëpp di dolli ay ñaan ak Cheikh Mouhamadou Makhtar suñu borom dolli ay leeram te taaf ci barkeem jaboot gi fi bàyyi gannaawam te sëñ Xalil Rahmaan Mbàkke di xalifaam yàlla yàggal ko fi te wéral ko te yàggale yéenam ak naalam ak njaboot sëñ Moodu gépp mbokk yi noo ngi fii tey ci Saam ak sëñ Bara Khourédia ci kër Cheikh Gana Messere Makhtar fas yéene am jataay bu nu fas yéene ànd ak moom muy waxtaan wu jëm ci daara jure ji nga xam ne mooy complexe al Makhtar muy daara joo xam ne Cheikh Gana Messere Makhtar moo ko taxawal liggéey ko tam nekk liggéey boo xam ne it man na ma wax ne bu toon tegu xeer wee damay wax ne liggéey na ko pare te kenn yëgu ko loolu nag di liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la tam def ko ngir yàlla ak lislaam ak Seexul Xadim bi muy xëyal ak gontal mu nekk it conférencier boo xam ne mboolem réew mi ak bitim réew adduna bi yëpp xam nañ ko te liñ ko xame rek mooy tàmbale ci sëriñ bi ak yam ci sëriñ bi te wax dëgg yàlla initiative bi mu def mën naa am ñu ko ëppale lool mën naa am ñu ko njëkk ci tool bi di ci waxtaani sëriñ bi waaye nag wax dëgg yàlla def na ci loo xam ne tey jii mën nañu wax ne royukaay la ci lislaam waaye def na loo xam ne royukaay la ci yoonu murit te histoire dañu ko bind ndax liggéey bu rëy bu toll nii daara ju toll nii nga liggéey ko ci diir yu gàtt jàpp naa ne buñ ci duggee ak moom ci waxtaan wi xam naa ngir bañ a sori rek li ci des dana feeñ ci biir waxtaan wi incha allah nu bàyyi Cheikh Gana Messere Makhtar mu nuyoonte ak bokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci Académie Minane bokk yi ci sant ci àddina bi waragal këpp ko defee Cheikh Gana Messere bàyyi li nga nuyoo. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain awnaka yaa mu'inu bika nastain wala hawla wala quwata illa billah aliyil azim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci adduna bi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem jullit yi Cheikh Abdoul Makhtar ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo di leen ziyaare bu baax di nuyu waa académie yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci béréb bi ngir àndal ñun ci liggéey bi nga xam ne danañu koy waajal di leen ziare di ziare bokki julli yi ak bokki taalibe yëpp. jërëjëf Cheikh Gana Messere Makhtar ci nuyoo bu am solo bi fàttali bokk yi ñuy dogo dab ci réew mi ak bitim réew noo ngi fii ci kër Cheikh Gana Messere Makhtar ngir waajal couverture bi nga xam ne moom lay amal muy complexe al Makhtar di daara jure ji ngeen di gis tam ko doon liggéey te ñu toll nag ci jeexantal bi muy jeexantalu liggéey bi waaye toll it ci wàccaay yi nga xam ne moom am ngir waajal couverture bi incha allah waaye bala boobu rek ñu ginnaaw bu sëñ Gana nuyoo rek sëñ Gana bëgg nañoo xam sëñ Gana Messere ñëpp xam nañ ko muy conférence di waxtaan ko def Serigne Touba ñëpp xam ko ci waaye ban initiative nga am nag ginnaaw waxtaani Serigne Touba yooyu ba xalaat yu rëy yu toll nii taxawal daara ji. waaw jërëjëf Cheikh Abdoul Makhtar waaw daara ji de moom yéene ji mooy am yéene bëgg a barkeelu ci liggéeyal ku tedd ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne ci toolam bii lañu nekk di waxtaane ay jikkoom ak i baaxam ak meloom di waxtaane gaay yu baax yi nga xam ne ci moom lañ naane mu defar leen ba am yéene nag fas yéene lépp rek di dàkk ak bëggam ndax dafa waxoon ne moom kat ci liggéeyal alxuraan ak hadis ci lañ koy donne waaye ndonoom niwul rek ci wurus ak xaalis bu bari bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbatu laa bi dahabin mawrusi kon moom
képp ku nekk ci tool booba rek yaa nga ca lam bëgg, yaa nga ca lam nekk. gis na dëkk bi it di Touba moom ci boppam dafa amoon yéene yi ne fi di fi jàngale, ne fi it ñaanoon yàlla it mbooloo mu fi saxal waxtu yu juróom. kon day mel ni jàng alxuraan taxawal fi daara moo nekkoon yéeneem. ñaan boroomam it ci xasidaam googu di Matlabul Fawzayni yàlla defal ko ci mbooloo moo xam dañ fiy sax di taxawal waxtu yu juróom. kon day mel ni taxawal fi jàkk wala taxawal fi juma ak daara, loolu ku koy def ak yaa ngi jéem a dox ci bëgg a defal sëñ bi dara, wala nga jéem a nekk ca lam nekk. loolu nag bi mu amee wax dëgg yàlla nu xalaat ne it waxtu wu ne ñi ngi wax li nu sëriñ bi defal. kenn ku nekk ci murit boo dékk micro boo ko laajee bat bi lu la sëñ bi defal bu tàmbali woon li des ci dundam di lim mënu koo jeexal, waaye nag dana gàkk ci boo ko laajee loo defal sëñ bi, te defe naa kenn mënu koo defal dara. sëñ Abdou Lahad Mbacké nag dafa waxoon ne koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam, la nga koy sante mooy sax ci ak bëggam. moo tax ñu jéem a dàkk ne comme mënuñ su ko sant, mënuñu wax luñ ko defal it, ñu jéem a ñëw ci tool bi mu nekkoon jéem caa wane ne ña nga ciy jéem dara. loolu daal ginnaaw ndimbalam moom ci boppam ak nammeelam, ak ndax sëriñ bi ci boppam kenn du ko defal li nga bëgg, waaye moom liñ bëgg rek lañ koy defal. ak it xam ne àdduna maam Thierno borom Daaru wax daf daan wax ne ay rëdd la, ay fexeel bu la kenn gën a juble, bëgg fee bàyyi loo xam ne it bu ëllëgee ñu mën a xam ne diw ko jaaroon na fi ay jéegoom a ngi nii, waaye lii la fi bàyyi. ba ca toppit mooy xalaat ne waxtaan wi mën naa nekk ci ay cassette, waxtaan wi mën na nekk ci ay image, lu ne mën na am, waaye nag am na nit kook mën na bañ a am jot pour déglu ko, wala sax am na koo xam ne toll na ci di ko déglu, waaye am na koo xam ne ak séegul ci âge war koo déglu. jàpp ne fexe ba def ci ndaw ñi it xam-xam, te la ci jiitu mooy alxuraanul karim, jàngal leen ko, jàngalem ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, jàngal leen yoon wi it fexe bañ, ndax ginnaaw yi songu bari na, salbiyaat yi bari na, lu ne xew na, dee su yam rek ci wax ji. maanaam nga xam ne léegi dañuy boole nazariya boole tatbiqiya, li ñuy tuddee pratique, waaye boole tawri, mooy li ñuy jàngal, li ñuy wax di ko wax nit ñi di ko dégg, ñu di ko jëf. xam fexe ba jàngal aw ndaw, jàngal leen téere bi yàlla bi muy alxuraan, former leen, fexe ba jàngal leen njàngaleenu Serigne Touba, ba bu ëllëgee kenn du mën a jaar fenn pour dugg ci ñoom. ñu gis ne daal te it ñaareel bi alxuraan moom sëñ bi daf ko yittewoo, def ci yitteem. te it liggéey bii nu def it bii nu nekk it muy waxtaane Serigne Touba liggéey bu kawe la, liggéey bu rëy la, ndax fàttaliku nit ku baax yërmande yàlla lay wàcce fu ne. te xol bi nga nàmpatal ci bëgg Sëñ Tuubaa ba mu bëgg ko, nett li koy jarooleem ba mu bëgg ko, ba fonk ko, ba roy doxin bu baax bi Sëñ Tuubaa bëgg, loolu dara gënu koo nekk ngëneel. waaye nag fexe nag ba jéem a indi dara muy taxawal daara yi alxuraan, waaye taxawal jàkka, ndax wet gii mu féete yitte woo woon nañ ko lool ci koñ bii, diggante bii doon ko ne bari na ay jàkka, waaye fii ñu ci féete mën na cee xaw a jafe. loolu daal bokk na ci xalaat yi ñu ci amoon ak yéene yi ngir bëgg koo taxawal. jërëjëf Cheikh Gana ci leeral bu am solo bi nga xam ne leeral nga ko ci initiative bi nga am ba tax nga taxawal daara ju rëy ju tedd ju tel nii, waaye nag nga wax joo xam ne wax ju am solo la, ndax borom Daaru Muxti nee na adduna ci ay rëdd lay mujj, te kenn ku nekk war naa fexe ba bàyyi fi ëllëg yowmal xiyaamat la ak bu fi jógee ba dellu ci suñu borom ñi muy bàyyi gannaaw war na bàyyi ay rëdd yu jub. loolu rek jar na liggéey bu toll nii tudd def ko daara joo xaaye daara juy xamle la. beneen bi ci topp it nga nekk ci tool bi di ci bàyyil sëñ Touba, dëgg la ñëpp yëg la, xam la ci sëñ bi, xam la ci waxtaane sëriñ bi, nga xëy indi liggéey bu rëy bu toll nii muy loo xaay bett na ñëpp, ndax fi ñu doon séntu rek mooy ab conférence waxtaan rek, waaye nga am initiative bu rëy bu toll nii taxawal daara ju toll nii. te li may wax rek ne bi nga ko defee it ñëpp xam nañ ne kiy jëf warul di sàkku ndimbal ngir bëgg a jëfal sëñ bi, daa boole lam am ak lam man ak la nga xamante ni bii tool bi mu nekk da ci bay, ndax ku ji ku nekk bëgg nga mu sax, te ko saxal bëgg nga deqi wala bëgg nga góob. te kenn ku nekk boo sañoon boo jiwoon ab kilo gerte sax boo sañoon kilo bi kat mën naa nekk bëri ko gerte.
te kon ku ne ci toolu sëñ bi di ci liggéey nag sañ nga xalaat ne lii kat naa ko jëfale sëñ bi. wax nga léegi ne sëriñ bi dara du woon yi te lu jàng ak jàngale rawatina dëkk bi di Touba yi gënoon a jokk mu sañc dëkk bi moo wax ni jàng ak jàngale alxuraan moo tax mu sañc dëkk bi. kon nag ku sëñ borom dimbali nga nekk ci tool bi di ci bay yaakaar naa kon initiative boobu nga am initiative bu rëy rëy la. sëñ Gana daara ji wax nga ko léegi bi nga ko tàmbalee léegi yàgg na yàggut bëgg nañu del si waat ci liggéeyu daara ji diir bi nga ko liggéey ci ñaata weer lay war a toll ak gannaaw bi liggéey bi yeggee tey jii lan moo ci des ak foo ci toll. waaw liggéey bi moom yàggul sax ndax wax nga ko léegi xam nga sëñ bi moom boo ci nekkee moo lay jàppaleel boppam moo lay dëgëral moo waxal boppam it ne yow yàlla nag ma kaweel waaye na nga kaweel ñi may dimbale ñëpp te fegal leen lépp loo xam ne mooy ak échec. daara ji 25 novembre lañ tegoon xeer wi 2023 yaakaar naa 18 mois lay war a am te fi mu toll nii ba ñu koy teg sax lañ programmé woon bi ñu bëggee bi ñu tàmbalee liggéey bi dañu ko yokk ndax xam nga daara ji L+2 la waroon doon ginnaaw bi ñuy waree tàmbali ñu waxtaan ak architecte bi ma ne ko nañ ko yokk def ko L+3 ndax booba it yi ñu ci naalaale pour mu composé daara ji nekk ci biir mooy yi ngi ci gis yow yëpp diggante boobu it li ñuy wax li ma wax ne sëriñ bi li mu bëgg rek lañ koy defal mooy boo ca nekkee dana am sax lu la ca fekk wala ñu la ca fekk ñoo xam doo woon jàpp ne sax dana la ca fekk ci jëf ak taxawaay waaye nag nga jiitu ca yow ci sacrifice sa bopp ak sa man-man ak sa am-am def ko ca ku ñëw fekk la ca nga ne ca bi ñu ko daataan tàmbali dem na ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha image yi sëñ Mouhamadoul Mountakha yooyu dem woon ko naal bi ak yéene ji mu ñaanal lu ci joxe ndigal it ñu teg xeer bi léegi tàmbali liggéey bi bi ñu yàlla defalee ñu am tawfeex yi liggéey bi noppi it ñu àndaat ak Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou di ko jaajëfal bu baax moom it ci jàpp gi dem jébbalaat ko Serigne bi mu nungu caabi ji ñaan ci ne Serigne bi nungu na liggéey bi jox ñu ndigal nag ñu ubbi ko kon day mel ni sant alhamdulilah bi ñuy tàmbalit dem nañ ci Serigne Touba tàggu ko mu jox ñu ndigal bi ñu noppee delloo si waat nañ ko jébbal ko mu ñaan ci sant jox ñu ci ndigal ñu ubbi ko li ci nekkit mooy tabax bi li muy am solo li tabax bi war a génne moo ko ëpp solo kon des na beneen liggéey ndax des na beneen liggéey mooy daara ji liggéey bi mu des rek mooy fexe ba am résultat ci njàngale mu am solo yar bu am solo kon loolu laaj na waat geneen gañaayuwaat laajaat na beneen lëllu nag fas yéene loolu am maa ngi jaajëfal it borom xam-xam yi nekk ci yoon bi ndax gis nga ne ñu bari ñu ngi fiy ñëw di wisit ci daara ji ñu bari ñu ngi fiy ñëw di indi seen i xalaat ñenn ñi nekk borom yi xam-xam bind seen i programme ñëw sax jox la wane ne dañuy participer démb sëñ Mbacké Abdourahmane mu baax moomu wax na ko démb wax ne ku mënta tabax it war a mën a jàppale ku tabax kon loolu indi la mu saxamam participation ci liggéey bi borom xam-xam yu baax yooyu nga xam ne boo leen gisee rek sa xel dal ndax ñooy borom xam-xam yoon wi kon kuy taxaw loolu mel noonu boo leen gisee war nga rafet njort ci li nga bëgg a def ak fi nga bëgg a jëm li ci jublu daal mooy fas yéene jàngal xale yi alxuraan jàngal leen xam-xam yar leen yarub yoon wi nga xam ne kii tuuru murit moom ay murit lañ fi bëgg a tëgg yoo xam ne moom ni sëñ bi bëgg ñu am murit mel ni la ñuy jéem a bëgg ñu jéem ne mel loolu moo tax ndax it am njàng am na solo waaye nag sëñ Tuubaa ne fa kasratu ilmi bi ghayril adab jaalibatun ilal adaa wa taab xam-xam bu bari bu andutu ki teggin andutu ko bi yar coono rek lay jural boppam ak i lor kon nag nit ki buy jàng laaj na yar kon lañ ci jublu mooy li ma la wax def ko daara joo xam daal njàngum alxuraan njàngum xam-xam njàngum xasida njàngum tarbiya nit ki tarbiya ruux ya nag ya tarbiya nit ki tàggat ko ci xam ab jëflante ni mu war a doxee ak fi ni mu war a mel waaye tàggat ko ci dox jëm ci boromam it jëm ci lu baax ak sàkku yiw ba ku fi génne mën na nekk ci doxin woowu loolu daal Cheikh Makhtar bokk na ci liñ ci naar ak liñ ci nisal. jërëjëf Cheikh Gana ci leeral bi comme mel ne daara ji kon biñ ko tàmbalee rek ci 18 mois lay toll ci liggéey bi lépp pare loolu it kon li muy wane rek mooy yéene yi nga amoon ak pas-pas biñ ci duggee ndax maa ngi am kilifa gu may wax sax ne ma sëñ Gana bi muy programme daara ji plan bi deuxième rek lañ ko defoon reprise 2 rek lañ ko defoon wax nga ko leeral nga ko léegi sa waxal dëggalaat nga ko ci bi ngay defee interview bi waaye
li gën a yéeme mooy da mbokk mi dafa ma wax lu daw yaram dana ma sëñ bi dafa programme woon RPS 2 waaye bi ñu defee RPS 2 bi mu gis ne moom li mu dëkkee RPS 2 la te jomb naa tollale ak sëñ Tuubaa lu muy def mu yokk ko def ko RPS 3 loolu nag jàpp naa ne kon loola nit ki buy diir boppam ci sëñ bi waxtu ne rek mi ngi xool nu mu ñoŋale sëñ bi fu mu nekk rek day téen di xool sëñ bi loolu la muy wane mooy waxtu nekk li nga ne del téen di ko xool rek kon nag jàpp naa ne te xalaat yi nga ci am tàmbale ko ci loo xam ne yaa ngi doon xalaat 80 millions war ko liggéey tey nga dem ba egg ci ay 120 millions kon jàpp naa ne loolu yi ndimbalul yàlla la ak ndimbalul sëñ Tuubaa ak baaxu sëñ Tuubaa ndax it lii bari na ñoo xam ne tey buñ ko amoon danañ ko programmer feneen ngir séentu ci leneen te dara du ci génn àddina te ki koy def it lam ciy jëlewaat lépp dara du ci génn ci àddina waaye lii moom koo gis xam ne mbirum ëllëg yow mën a xeam képp la waajal sa bopp la ci jëpp jëf fa nga jëm ci lu baax waajal it sa njaboot la ci war leen ne yoon wii laa nekk fii laa leen awloo it ngeen ànd ceeg man nekk ceeg man loolu ku gis liggéey bi daan xam ne loolu kon jàpp naa ne xalaat bi nga am ba tax nga liggéey daara ji amaat xalaatu ne RPS 2 dem ba yokkaat ko RPS 3 tey jii dem kilifa nee na wax na ma ko nee na ma boo duggee ci biir daara ji moom bu fay dugg da nga ne liggéeyinu daara ju mel nii moom dem naa ci wéy si du ne waaye nii ñu liggéey daara ji moom gisaguma ko fenn ba noppi saal yi ma gis nga maanaam jëmmi li nga xaye ay néeg la néeg yoo xam ne lu gàtt-gàtt juróomi mètre carré jege mat na ko saal yi nga xaye sëñ bi saal bu ne boo gisee lu ëpp téeméeri mën nañ cee bokk nekkandoo dama gis naa daara yoo xam ne daanaka benn saal bi képp nangam te RPS 3 la kon nag loolu jàpp naa ne kon ku yéene ji nga yéene sëñ Tuubaa la suñu borom mi fay sa xol mooy loo jàpp ne war nga ko defal sëñ bi rek sëñ bi lay fëggaat suñu borom ma lay joxaat ndimbalu na la na gën a def nangam kon nag loolu jàpp naa ne lu rëy la fi mu toll nii nag sëñ Gana liggéey bi kon yegg na ci 18 mois nga déparé woon ci xalaat ne 80 millions koy liggéey nga dem ba tey suñu borom dogal liggéey bi jël 120 millions wax nga ko léegi lii nag liggéey bi waaye des ci kanam waajal nga daara ji ci njàngalin bi wax nga ko ci xeeti jàngeenu buñ xam boo duggee ci daara ji ñaan nañ boo fiy génn egg na sax ci programme bi nga xaye moom la daara ji jël loolu bëggoon nañ cee dellusiwaat muy ñi fiy jànge programme bi nga xam ne daara ji am na ko nga xam ne fas na yéene ku fi jaar boo fi génnee rek dañ la tàggat ci xeeti tàggat yooyu it yot ngeen cee amagoon ay tënk ci wàllu comme nañ naan daara ji comme li état bi xewal léegi di wax ne da ngay wut këyit sàngam ak daara yi na ko état reconnaître rek yooyu wàllu yooyu it ndax daara ji jotagoon na ci def ay kii yooyu yëpp. waaw daara ji moom daara ju ami këyit la waaye bu dee ci njàng moom fi ne li ma bëgg moom ci njëlbeen gi yëpp moom départ bi mooy alxuraan ji daal fi ne moom mooy njëlbeenu programme njàng bi xale yi daal bëgg naa ñu mokkal alxuraan moom bu jiitoo ci ab dënn la dafay yombal keneen kiy jàng leneen li bëgg a jàng leen alxuraan moo gën a diis te alxuraan leer la waaye bu jëkkee ci xolu xale bi dafay ubbi te gis nañ ne ñi seetlu sax ci jamono fi ne ñi jàng alxuraan ba wattu ko bu ñu dabee ci beneen façon jàng gis nga nañ ci yàlla defal ak ubbi ko ndax leeru alxuraan ge tax daara yi li tax muy ami kayit mooy xam nga jamono doxee noonu jamono toll foofu doxee noonu nit ki lu mu wut yot faaw nga sécuriser ko faaw nga teg ko ci aw yoon ngir fi jamono toll rek waaye fu ñu ci toll it noonu lañ cey doxee am réew boo ci nekkee defe naa kuy dox ci dëkk da nga am carte d'identité am nationalité wane lu tax nga bokk ci réew ma waaye daara it defar gi ñu koy defar jamono laaj wut aw kayit loola lam cay doon mooy defe naa tabax a gën a metti wala taxawu ga wala nangam mais yoon mooy tëral loolu ñu fexe ba mu am attestation yu tegtale ne daara ju am ay kayit la daara ju teg aw ci yoon la loolu ñu ngi ci procédure yeeg liggéey yi fu ci nekk fañ ca war a jaar ak fañ ca toll ñu ngi fi liggéeyu daara dinañ ma la waxee yi ci bari moom avant ma ciy jublu xam nga du ma li ñuy wax naan sareet du jiitu aw fas xam nga da nga gis ku am plan te amagul daara dem wuti ay kayit man nag damaa tabax ba noppi door a dugg ci li may dox pour li may propose te loolu gis naa ne bokk na ci li gën a jàpp na lu bari sax lu waroon a jafe boo wanee daara yi ñi fi nekk ci ay inspecteur ñi ñëw ci xool ci daara ji gis ko wane ne ñoom kat lii ab liggéey la boo xam ne bu tegee ci aw yoon la dana gën a jàppandal liggéey bi ni mu demee loolu it mooy li ñu bëgg it mooy comme ni nga ko waxee alxuraan ji moom bu xasee jiitu rek ak xam-xam bi te xam-xam bi mooy njàngaleem majaalis mu dëgër mooy dongo bi jàng culture murit gi jàng xam-xam majaalis jàng ko bu wóor
am yar bi. leneen lu ca mën a dugg ci beneen njàngale yi dañ ko ciy tabal ngir xale bi mooy bu fi jógee mën a am xam-xam mën a yeewu, ndax xam-xam moom bépp boo xam ne dana la jariñ rek am na solo. xam-xam bi baaxul daal mooy bi sëñ bi wax ne mooy xam-xam bi wowal xol, bi wala rëy bi fàttali nit ki yàlla. waaye xam-xam bi lay doonloo ak ragal yàlla ak xam-xam bi tax nga mën a jariñu, loolu xam-xam bu am jariñ la, te mooy bi lay xamloo sa ay bopp bi xam fi nga war a jaar, xam ki nga war a doon. kon ginnaaw dañu la complexe la wax nga ko léegi, boo gisee li mu composé ci ay classe mooy tabax yéen wi lañ doon jublu rek fexe moom mu posé wu ba liggéey loo bëgg a def it dana ci xaj, ndax defe naa feeñ ni ci biir ni ñu defee plan bi ak liggéey bi. kayit yi comme noonu ko waxee bi ñu ko defee def nañ attestation yi jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, moom mi ngi en cours. lu ci bari ñu ngi ci daal fi ñu toll nii te ñu ngi ci war a gisanteel ci kilifa yi ñu ngi ci gisee ak ñoom, ñu ngi ci war a waxtaanal ñu ngi ci waxtaan ak ñoom ñu ngi avancé ci bu baax a baax. waaye bëgg nañ ko teg daal ci fi mu war a tege, jaar ci fi mu war a jaar, mel ni mu war a mel, doxe ni mu war a doxe bu ko fi jógee boo foo mën a dem it xam ne ci daara ji nga jóge daara ju wala bal la ci yoon wi nga doon jàng ak fi ngay jaar incha allah. jërëjëf sëñ Gana ci leeral bu am solo bi. ñu ngi fàttali mbokk yi ñuy dog a dab noo ngi ànd ak Cheikh Gana Messere Makhtar ngir waajal couverture bi muy def ci daara ji ji doon liggéey muy complexe Al Makhtar dañ war ko inauguré le 20 juillet atum 2025 fii ci Touba Sam goog sëñ Bara Khourédia. képp koo xam ne nag nga am ndongo boo bëgg a tàbbal ci daara ji ngir mu tàmbali ci daara ji am njàngam, mën nga daal di jël numéro bii incha allah boo ci woote rek mbind mi tàmbali na bu yàgg muy 78 018 66 66 78 018 66 66. képp koo xam ne rek da nga am doom joo bëgg andi ci daara ji ngir mu tàbbi ci biir daara gi ci liggéeyu njàng mi, mbind mi tàmbali na bu yàgg ba ñu ngi koy bind boobu ak léegi. waaye rek ñu fàttali mbokk yi ñuy doog a dab ci jataay bi mel nii ñu fàttali ne kon mbind mi tàmbali na. ñi nga xam ne it bëgg nañu ñëw ci daara ji it xam na ñi xam kër Cheikh Gana Messere Makhtar xam nañ daara ji, ndax daara ji moo penku kër sëñ Gana. boo ñëwee ba kër sëñ Gana rek mook daara ji benn lañ, ndax boo taxawee kër sëñ Gana boo xoolee penku yaa ngi jàkkaarloog MO bi. bu fekkente ne da ngay ñëw te yor oto comme waxtu nawet lañ toll da ngay ñëw ba mbaari Madiana ñu ngi jël tali bi muy tali bi jëm Saam. boo defee premier virage, deuxième virage, troisième virage bi rek bu viragé première mbedd ci sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmmoñ, première mbedd sa loxo càmmoñ, deuxième mbedd bi am na benn tableau bu def vert jaune rouge. mbedd boobu ngay jéggee tali bi rek jubal mën na ko wuti Bawal. boo jubalee da ngay ñëw ba ci buntu daara ji incha allah rabbi. ñu ngi koy fàttali ñiy ñëw te xaj na fi ñuy jaar xaj na bu dee ñi nga xaay ne ñoo jógee côté hôpitalu Janatu yi suñu jëlee tali bi jaar ci buntu hôpital bi mbedd boobu duñ ko wàcc ba ci pencum sëñ Bara Khourédia ñu continuer. buñ continuer am na lu mel ne benn kii buñ continuer tuuti daal ba génn penc mi rek am na mbedd bu leen di traversé ci seen loxo ndeyjoor wuti penku muy mbedd mag dañ seen benn monument bu fi nekk, monument bi ci buntu daara ji nekk. boo dawalee tuuti rek bala ngaa traversé da nga gis base bi ci digg mbedd bi. kon côté yooyu fu ci waay jógee it boo dee da nga ñëw. bu dee da ngaa jógee Daaru Muxti it bu la neexee mën ngaa jaar tëri sëñ Sidi Makhtar bi ñuy wax Tanim. boo demee ba ci premier virage bi nga wàcc sa càmmoñ jël mbedd suuf boobu ñëw ba ci Sonatel bi yëg tali bi. boo yéegee moom benn virage da ngay virage tableau bi mi ngi sa loxo càmmoñ tout droit la. bu fekkente ni yàlla dogal na neex na la nga continuer ba romb station Taïf bi am na benn mbedd bu mag bu dem ci Saam te dox si tali Saam bi nga jël foofu. jàpp naa daal fu waay jógee di ñëw gi dana jàppandi ci lool kon noonu leen koy fàttali leen ko yëgal. xam naa fàttewaat leen it ku bëgg a indi sa doom rek ngir mu bindu mën nga jël numéro bi ci 78 018 66 66. sëñ Gana ñu ngi ci jaxantalu waxtaan wi initiative bu rëy nga def nag ndax lii moom yombut te ko xam Cheikh Gana diiru ba mu tàbbee ci liggéey bi ci am yitte ci sëñ bi rek la def. ndax wax naa ko barki démb kilifa ma ne ko du sëñ Gana daal ne bis bi ñu woote ci la dajale aw nit ngir damay ubbi daara moom ba mu tàmbalee ci tool bi rek la tàmbali di sant sëñ Touba te ba muy tàmbali sant sëñ Touba booba jàpp naa ne booba ay lampa amoon yu ñuy tuddee lampe pétrole booba lampe pétrole lañ daal di ci nas ay nees ak lampe gaz di wërale ay mbaar di fanaan di sant sëñ Touba ngir liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba booba ay otaak ay yëpp amul. ba muy tàmbali it la tàmbali fexe am jom xam ne fii mu tàmbalee ci toolu sëñ bi lii mu yar mu néew mu bari kat war na ci am jom yi ku ñëw xam ne kii waxtaani sëñ Touba fii la nekk pant la njëkk a tàmbali tabax ba dem ba defu bâtiment bi ko sëñ Touba gën a dimbali jàppale ko it mu jël lam tabaxoon kër baayam
yàlla may ko mu tabax kër gi bi mu liggéeyee kër gi bi mu fiy ñëw boobu ab terrasse dem tey jii ba mu nekk R+2 kon loolu li muy wane rek mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak nit sëñ bi dama koy wax ne ko def nga lu jafe bari waa nañu liggéey bu rëy nii seen kër waay jur ëllëg dañu ko fay desal ñaari fan ñett ñu di ko ubbi ne suñu kër baay noo ko bokk waaye kër bi suñu borom dogalee suñu borom ñëw coobeeram ci waay juróom fii la wàcceeb liggéey sama kanam maag moom ñoo ko tiimandoo waaye biñ ko defalee dañ ko war a defal lépp ñoom ko bokkal ñëpp ñoo dana leen kenn ku ñu la yor teel sa poos lépp ma def ko yëmu ca bañ koy miraas man mii la sëñ Xalilu Rahmaan yabal ak ku ñu wax Seex Awa Balla Jóob yàlla na ko yàlla doolu yërmande nañu dem leen ngeen taxawul ma waaye jur sax gànnaaw mu jënd kër ga teggi jigéen ñëpp di rakkami jigéen jël kër ga may ko ay rakkam ba nag ni tey ji kër ga ci la rakkam yooyu dëkk loolu nag jàpp na jëf la joxe jëf ju rëy la tey it wax dëgg yàlla bari waa na lim fi mu toll jëf yu rëy yu mel nii nit toll bi te du jafe-jafe bu mel noonu te ba nag ni dañu ca taxawaay yu ko war ci biir bokk ya ma nga ca lu ko war ci bokki tali bi ma nga ca fii waxtu bu nekk da nga ñëw di fekk ay nit di téléphone di la woo yow mi xañ ne yow mi nga xam ne sax xañ nga yaa xam nañ sa digg ak moom nit wool na ma damaa bëggoon a gis sëñ Gana damaa mën yitti sàngam damaa jaaxle nangam barki dem damaa ngi déglu benn audio boo xam ne koo xëy hôpitalu Jant bi feebaroon feebar bu metti bàyyam yóbbu ko fa mu dem taxawu ko la ca war lépp mu def ko moom mu màgg te booba kat yàlla xam ne nag waxtu yi man xaw moo ne dane moom ndekete lu baax li mu amee solo xale la woon waaye bi màggee ay waajuram di ko nett bi mu defee message ma yaram dafa daw mu ne ko ma sama tawat sama waajuram ma ko wax nga yóbbu ne hôpital ba nekk ci diggante dund ak dee sama baay gisul kenn dooleem bëriwul nga dikk taxawu ko ba tey jii man fee nekk waaye bor boobee nga leboon sama baay fàttewu ma ko loolu lu ko gën a rëy amul te yooyu bari nga ci mën a wax kon sëñ Gana sant nañ la baax sa taxawaay ci yoon wi nga nekk la ci bayal sëñ bi xanaa fi ñuy jeexale rek mooy programme couverture bi incha allah la 20 la fu ñu ci toll ci wàcc ay ak yooyu incha allah ñu mën a tàggatoo ay sëñ bi sax moom daa mel ne far na tàggoo sagoom ba xam naa jataay bi ba muy jot fi lay yem kon daal programme baa ngi noonu incha allahu rabbul alamin ñu ngi ko fas yéenee def le 20 juillet di dimanche ji ñuy séntu fii ci Sàmm ak sëñ Baara Xuraja di ñaan suñu borom yóbbu nu ci jàmm ñaanal Seex Gana it yéene ji mu am ak liggéey bu rëy bi mu def te defal ko sëñ Touba yàlla na ko yàlla fay ci saahiran wa baatinan manoon naa defal ay carte fu mu waxtaani na jaareen carte barkeelu yi te daal alxuraan jërëjëm te koy nit ñi dañu ko jënd ndax ay nit a ngi defal ay carte ñu koy wër di ko weccee ko ci réew mi tax moolu carte barkeelu loolu ñu koy tuddee waaye moom mu am yéene ba mu tàmbalee kenn déggu ko fenn fu mu waxtaan ba noppi ne jox leen ma yóbbu saa daara ji may tabax loolu it sëñ bi lu rëy la te fu mu dem comme fu ma sa dajeel ba mu dalee wax ak léegi nga bokk ci sëñ bi gisatul li ñu koy jox moom daa jàpp ne lu ñu ko jox ñi fi nekkal sëñ Tuubaa ñoo ko moom loolu def na ko ay miraaran ma fekke dem ci jataay nit ñi laaj addiya ak yëpp mu noppi laaj addiya daygale dem ka fa toog bokk ci dara sëñ bi ne ko yaa ko yittewoo yaa ko yelloo mu ne ko am lii yow yaa ko yelloo jox la ko dékk ay loxaam nga jàll ko mu dem moo tax kon lii bu amee ay nit di la woo di bàyyi ko fu ne maay def nangam maay joxe nangam maay indi nangam mën da ñàkk sëñ bi loo atum da ñàkk doo ko am barki démb sëñ Modou Mahfous mu sëñ Modou Maxtaar ndax man mii la woo na ma dama la yónni kër sëñ Gana bi ma yónnee lim indi dama ko tiimee damaa waaru fukki saako ceeb la ma yónni ñeenti saakoy soble ñeenti saakoy pomme de terre ñeenti saakoy warmasel ñeenti saakoy macaron juróomi bidon diw ak ñaari nag ne ma neel Seex Gana na ma ko tàmbalil ci loolu muy def ndax daara ju toll noonu ba mu ko tàmbali te xeer wi kenn xamu ko daara ji ñaari néeg la wala ñetti néeg mu ne complexe al Maxtaar fay na delloo waan ne njukkal sëñ Modou Maxtaar waaye nag sëñ Modou Maxtaar ne woon na ko Gana bu jant bi di tiim soo tuut dana fa yegg ci liggéey bi ngay liggéey te booba yàgg na sëñ Gana ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom mu sàmm la te aar la te yegg la sa yéene sëñ Modou Maxtaar day lu mu la lebal de duñ ne fay nga ko waaye day ku xam sëñ Modou Maxtaar xam la yow day jàmbaar nga joo xam ne neex ngaa lebal bu doonte ne ñi lebal ñëpp dañuy fay ñii ngay fayal ñuy fayee day kon day jàpp naa ne lépp neex na ak lebal nit ji nit tiraanga ju rafet am na solo waaye taxawu sa koog it am na solo sëñ Maxtaar day ñëpp xamoon nañ ko ci njàngalem sëñ Touba ak waxtaane sëñ Touba waaye ba mu nee na day joxañ na demal fu jant bi yegg surtout dana fa yegg dem ba woo la gërëm la ne la mag ñi toppoon sëñ bi gërëm nañ la Cheikh Ibrahima Diouf Almasar moo ko wax ak yeneen yoo xam ne am na kon nag sëñ Gana yàlla na fi yàlla bàyyi dana la yàlla gën a sàmm kon daal noonu ci woo ñëpp le 20 lay doon incha allah juillet 2025 fii ci Sàmm ko sëñ Baara Xuraja ñoo ngi delloo sant ngërëm ndokkeel ñëpp di séntu ñëpp bàyyiwoon kenn ak fenn ak ñenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu